بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه ورضي الله عن الختم الكتم أبي العباس مولانا أحمد التيجاني رضي الله عنه وعن وارثه بلا نزاع ولا شقاق صاحب الفائدة الكبرى أبي إسحاق مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه Oustaz ñu ngi lay fay nuyoo di nuyu waa Bayaan TV yëpp di nuyu itam képp koo xam ne mu ngi déglu émission bi ak fu munta nekk di ziyaare ñëpp di wax bismillah ñu ngi leen di déglu incha allah ñu ngi ànd ak yéen ci émission bi bismillah. mbokk yi waxoon nañ ne dañuy waxtaanee lan mooy laylatul tahmiya waaye nag ñu ngi tàmbali ci tàmbali waay la boobaat dañ koy def ay xalaqaat ay épisode lañ koy def yoo xam ne ndaxte liñ ci war a waxtaanee xaj na du mën a yem ci benn émission maa ngi jublu nag ci baat bi parce que dañoo xaw a sot ñu ciy jublu bu baax booloon ñuy wax kan mooy Cheikh Tidiane ci siratu zaati nubzatan rek waaw Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu kenn la ci borom xam-xam yi lislaam kenn la ci wali yàlla yi te nekk wali bu gën a mag ci wali yi comme ni ko ñëpp xamee mu ngi juddoo nag ci dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi ci diggante ñaari waajur yu baax muy Seydi Muhammad ak Seyda Aïcha papa mu ngi tuddoon Muhammad yaayam mu ngi tuddoon Seyda Aïcha ba mu juddoo it yar nañ ko yarab lislaam comme ni ko borom jaami'a waxee ibnu Muhammad ibnu Mishri na yar nañ ko ci yarub lislaam jàngal nañ ko alxuraan mu mokkal ko ci lu teel ci juróom-ñaari atam jàng na xam-xam ba peeg mboolem xam-xamu zaahir ci ñaar fukki at ak bennam ginnaaw loolu nag ba gannaaw bu waajuram yi gaañoo ba mu am fukki at ak juróom si la ay waajuram gaañu wala fukk ak juróom benn ginnaaw loolu Seydina Cheikh génn na wër góor ñi dem na Faas tourné na fa dajeeg na fa ak ñu bëri am na ñu jàpp seen tarixa am na ñu jàpp maanaam ci gàttal rek siira bi gannaaw loolu dëkk na dégg nga baladul abyad ay at di jàng di jàngale di jubale dëkk na ci Limsaana ay at dëkk na Madinatul Jidaara jugee na fa aji ak la xew si aji ga ñun ñëpp ñu xam ko daje góor yàlla ku mel ni Seyd Abdourahman Muhammad bin Abdourahman laay wax ak ñoom Mahmoudul Kurdi Abdou Karim Samani ak yeneen góor yàlla gannaaw loolu nag ñib si na ci ajam jugee na ci Limsaana dem dëkk ci Abi Samroona defee fa xalwaam bu mag boobu fa la ko yonentu feeñoo woon ci atam 1196 jox ko tariqa bii nii nga xam ne ñun si la ñuy moom la ñuy utiliser jamono ji lu ñu am yëpp ci lañ ko amee jox ko tariqa boobu Cheikh Tidiane nekk Abi Samroona ak tariqa bi ak ñooñam ba 1213 mu jigee fa radiallahu anhu dem tuxu ji Faas fam demee Faas at mi mu dem Faas mooy 1213 sa diwén sa di 1214 hijriya si la ko yàlla jox àggul sax diwén sa parce que 9 mois la fa def si la jot maqaama mi ñuy bëgg a waxtaanee muy xatmiya ba mu defee weer ak juróom benni fan si la jot maqaamu mu mag ma itam muy xatmiya dégg nga kon waaw ñu ngi lay dégg waaw maa ngi lay dégg waa dama ne Seydina Cheikh ba mu jugee ci Limsaan
dafa dem dëkk abi samghuna nag mooy Chalaala ak abi samghuna parce que ba mu jugee Tilmisaan Chalaala la dëkk waaye abi samghuna la daan ñëw di def xalwa fala ko yàlla maye yoon ci yàlla Muhammad feeñu ko jox ko tariqa bii nga xam ne ñun moom la ñu utiliser dégg nga mu nekk foofu nag ba 1213 laa wax mu door a jugee abi samghuna googu dem tuxu ji Faas ba mu demee Faas def fa juróom-ñeenti weer si la ko yàlla may maqaamum rëy mii ñu bëgg a waxtaanee te mooy xatmiya ba gannaaw bu mu jotee xatmiya ba amaat weer ak juróom-benni fan si la jot maqaamam katmiya bi nga xam ne itam incha allah dañ ko waxtaanee maanaam ci gàttal daal ziratu zaat Cheikh Tidiane yi noonu la demee pour ñu bañ see guddal mu jël suñu temps parce que taxu ñu jug te yàgg nañ see def waxtaan itam yoo xam ne siratu zaat rek lañ daan waxtaane kon ñu ngi programme yi di xaar yeneen question yi nga xam ne moo tax a jug tey émission bi incha allah. xatmiya ak maqaama katmiya waañoo ñëw ci katmiya bi ren bëgg ci tamit nga waxal lan mooy mafhumul xatmiya inda suufiya dégg bi nga xam ne moom la waa ahlu suufiya moom lañ am ci li ñuy tuddee xatmiya loolu boo ci indi ak leeral lan nga ñu ciy wax alhamdulillah an madadi xatmi Tijani radiallahu anhu waaw xam nga xatmiya ñun buñ bëgg a waxtaanee mooy xatmiyatul kubra waaye xatmu dafa am ay axtaam ay xatmu moo am ustaaz léegi xatmu yooyu nag pour ñu xam leen il faut ñu xam wilaya ak xaajam yi il faut ñu dem ci wilaya wax wilaya ñaata xaaj la am ak xaajam yi nu mu demee ak xaaj bu nekk nan la xatmu ba demee bu ko defee si la ñuy xam dëgg-dëgg mafhumu maanaam xatmiya inda suufiya yaa ngi may dégg bu baax léegi wilaya dafa am bu ñu tuddee al wilayatu sugra am wilaya bi ñu tuddee wilayatul kubra wala mën a la wilayatu zahir ak wilayatu batina boo ci wax baax na danañu wax al wilaya al zahira wala ñu ne wilaya ak wilaya al batina wala nga wax wilayatu sugra ak wilayatul kubra boo ko ci tuddee baax na wilaya ñaar yooyu la dégg nga léegi wilayatu zahira dafa am xatmu wilayatu zahira xatmoom bi mooy imaamul mahdi bi nga xam ne yudhiruhu llahu axiru hadihi l umma mu nekk imaaman adlan kooku mooy xatmu wilayatu zahir kon wilayatu zahir moom benn xatmu rek la am ci àddina bi yëpp kenn mooy toog ci maqaama moomu te mooy imaamul adl al muntazar kon wilayatu zahir moom xam nga ko wax naa la wilaya ñaar la zahir ak baatin wilayatu zahir xatmu bi mooy al imaamul adl alladi yudhiruhu llahu axiru hadihi l umma aw axiri zaman boo ci wax baax na kon wilayatu zahir benn xatmu la am mooy kooku léegi nag wilayatul batina kooku moo am ñetti xatmu ndax wilayatul batina ci boppam dafa xaaj jëm ci ñaari xaaj dafa am wilayatul batina al amma am wilayatul batina al xaasa léegi wilayatul batina al amma mooy mutlaqa rek ba tey dégg nga wilayatul amma boobu moom moo dalee ci aadama alayhi salaatu wasalaam di jeexee ci yonent yàlla isa alayhi salaatu wasalaam bu wàccaatee ci jamono bu ñëwaatee nga xam ne waliyu lay nekk xatmu di nekk bokk ci diine yonent yàlla muhammad ji alayhi salaatu wasalaam kon wilayatul batina al amma moom moo dalee ci aadama im ci isa alayhi salaatu wasalaam moom lay bàyyi di wax naan fa yaxtimu isa la takunu wilayatun buayda mamati ruuxi fal xayru yudfanu gannaaw bi isa ñëwee moom mooy koste wilayatul mutlaqa ba nga xam ne wali yu dootul amati mukk gannaaw isa waaw kooku mooy wilayatul batina al amma moom tamit boo ko seetloo kon benn xatmu la xam amul problème wilayatul batina amma kenn rek mooy xatmu ba ta mooy yonent yàlla isa dégg nga wax bi léegi nag mu des wilayatul batina al xaasa mooy wilayatul muhammadiya al batina al xaasa boobu nag mooy wilaya gi nga xam ne dafay am ñaari xatmu
ñaari façon yi xatmu moo ci am ñaari façon wilaaya googu moo dalee ci yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ci xatmul akbar bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaanee te mooy borom xutbaaniyatul kubra dégg nga mu ngi am ci xatmul akbar bi nga xam ne yuxtamu alayhi maqaamuha wa yantahi ilayhi maraamuha comme ni ko Sayyid Arabi ibn Saih waxee léegi xatmul wilaayatul baatina alxaasa wax naa la dafa am ñaari façon yi xatmu yu ci nekk xatmu bu njëkk bi mooy képp koo xam ne jot nga rutbatul uliya min al xutbaaniya képp ko àgg ci daraja ju gën a kawe ci xutbaaniya si sa jamono yow xatmu nga waaye nag walakin fi zamanihi ko xatmu lay doon waaye si jamonoom xaasatan maanaam mooy lu ñu tuddee ñun ay xutbu zaman kaamilul asri kada wa kada yaa ngi dégg koo xutbu la xatmu la waaye waaxid la fi zamanihi dafa mel ni mu jaddit rek maanaam jamono ji nekk dafay am ku jot maqaama moomu nekkul ne maqaama mi benn wëllu wi lañ ko jagleel maanaam laysa maxsuusan bi xutbin muayyanin nekkul ne kenn moom maqaama mi déedéet ok léegi xam nga yi passé déedéet kenn moo koy am si jamonoom bu jamonoom passé maqaama mi keneen dafay jotaat léegi xam nga kooku utee naag ki xatmoon wilaayatu zahir te mooy mahdi moom kenn rek moom maqaama mi balaa muy ñëw kenn di si toog bu demee keneen dootu si toog utee naag Isa mi nga xam ne moo xatmu wilaayatul amma moom tamit maqaama mi kenn di si toog njëkk ko bu ñëwee toog si itam gannaawam keneen dootu si toog kenn moom maqaama léegi maqaamal léegi wilaayatul xaasa al baatina ma ne la buñ ñaari xatmu la xam xatmu bu njëkk bi mooy maqaama mi nga xam ne yàlla dafay def chaque jamono xarnu bu nekk siècle bu nekk dana am benn góor yàlla boo xam ne moo ko jot waaye góor yàlla googu bu fàddoo keneen da koy jot uutu ko moom lay abul abbas sabti di junji maqaama mi lay junji ak gaa yi jot maqaama mi naan fa hum umanaullahi fi xalqihi wa hum nujumun badat linnaasi fi laylati zulma ida gaaba najmun laaxa najmun wa hakada ila axiri l azmani iqdi l ahibati maanaam mu ne ñooy umanaullahi fi xalqihi ñooy ay biddiw yu feeñ ñeel nit ñi si biddigu lëndëm ñoom xutbu zamaan yooyu waaye nag xutbu yooyu ida gaaba najmun laaxa najmun wa hakada bu benn biddiw fànqee beneen biddiw fenk rek noonu lay demee ila axiril asmaani ba mujj ak jamono du fi mës a jug képp ku toog si maqaama moom nag dañ la tuddee abdullahi dañ la tuddee xutbu zaman dañ la tuddee yaa ngi dégg kaamilul asri xutbul aqtaab fardul jaami xawsu ku bëri tur la dégg nga wax bi maanaam ki si toog dafa bëri ay tur yu ñu koy tuddee waaw maqaama moom nag ku ne rek góor yàlla yi at kii bi siècle bu ne am na ku siy jot comme mujaddid la rek li yonent wax si mujaddid ne téeméeri at yu nekk dana am benn mujaddid si sama diine yaa ngi dégg wax bi voilà léegi nag waaw ñaar waaw léegi waaw wilaayatul baatina alxaasa laa wax almuhammadiya léegi nag moo am ñaar benn bi mooy kooku nga xam ne mooy maqaama mi nga xam ne góor ñi dañ koy jot kii da koy jot jamonoom mooy nekk wali yàlla bu gën a kawe maqaama ci ñun jamonoom waaye bu faatoo keneen dafay doon maqaama mi ci moom kooku tamit nekk ku gën a kawe ci ñun jamonoom kooku bu faatoo keneen jot ko loolu mooy xatmiya bi nga xam ne martabatun ilahiyatun gayru munqatiatin abadal abadi ila an laa yabqa ala wajhi al ardi man yaqulu allah allah feeg kaw suuf si nit ñaa ngi naan allah allah maqaamam xutbaaniyatul uzma moom mu ngi fi maqaamam xatmu moomu du fi jugee mukk heure bu ne rek dana am ku ko jot kooku nag ñooñ jamonoom lépp luñ jot ci may si moom lay jugee moom mooy tëbb ñooñ waa jamonoom waaye li muy tëbb waa jamonoom ma ngi ko jëlee sa xatmul akbar bi ñu war a ñëw mooy bu mujj bi mooy bi ma war a wax nii xatmu boobu mooy jox xutbu zaman bi jox ñooñ jamonoom xutbu zaman boobu faatoo itam beneen xutbu ñëwaat xatmu bële moo koy joxaat rek moom daay man mooy joxe voilà
waaw léegi nag kon léegi dégg nga xatmu boobu nga xam ne góor ñi dañ koy awante léegi mu des nag benn xatmu te mooy xatmu bu ñu tax a jug ñun mooy xatmul wilayatil muhammadiya al batina al xaasa ñu koy tuddee xatmul akbar xam nga kële ñeema waxoon itam xatmul wilayatil muhammadiya al batina al xaasa lañ waaye seen maqaama mi kii da koy jot dem keneen jot ko kii jot ko dem keneen jot ko waaye dafa am beneen xatmu boo xam ne xatmu wilayatil muhammadiya al batina al xaasa la te mooy xatmul akbar bi te fa huwa waxidun fi zaman kenn lay doon ci diiru àddina ba yàlla bindee aadama ba léegi maqaama mi kenn moo siy toog balaa muy ñëw kenn du si toog gannaaw bu mu fàddoo àddina keneen dootu fa yegg dégg nga kooku la ñuy tuddee nag xatmul xatmi kooku mooy xatmul xatmi mooy ki nga xam ne moom moo costé dégg nga moo xatmu sax xatmu yi sax moom mooy seen xatmu dégg nga léegi maqaama moomu moom lañu war a waxtaanee léegi daal lu ma bëgg a wax si sa laaj bi nga laaj yow mooy maanaam lii mooy dégg sufiyanke yi ci xatmi ya mooy dañoo gis ne xatmu ñeent la wilaayatu zahira dafa am xatmu mooy imaamul mahdi yi jeex na benn xatmu la wilaayatul amma dégg nga wilaayatul batina al amma dafa am benn xatmu mooy yoon ci yàlla isa wilaayatul batina al xaasa dafa am ñaari façon xatmu mooy xatmu bi nga xam ne siècle bu nekk dina am ku ko jot góor ñi di ko awante am beneen xatmu boo xam ne mooy xatmul akbar te kenn la ci jamono te maqaamaam moo gën a kawe ci maqaamaay góor yàlla yi balaa muy ñëw maqaama mi kenn du ci toog bu ñëwee moom moo ciy toog bu demee keneen dootu ko doon kon loolu mooy dégg-dégg xatmu ci sufiyanke yi comme sa laaj boobu voilà waaw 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 li mën a am maqaama la moo xam ne jamono ju nekk kenn moo siy toog kon bu ñu nekkee si jamono ñaari nit oote ko wala ñett am na ñoo xam ne li ñu ootee du noonu du moom seen oote gi nag du ma wax ne am na ñoo xam ne mën nañ koo oote si bakkan rek bëgg mbooloo am na ñoo xam ne nag mën nañoo juum ci maqaama parce que wali yàlla loolu da koy dal yenn saa mu foog ne moom mooy nangam fekk du moom te loolu da nga ko si ci biir waxtaan incha allah dana si feeñ waaye maqaama mi daal kenn moo koy am ki koy am nag ñun jamonoom mooy ëpp ñëpp xam-xamu zahir ab xam-xamu baatin kenn du ci moom cheikh wax nañ ci Cheikh Tidiane wax na sax ci jawaahirul maani ne même bu fekkee jàngut sax dégg nga terewut moom mooy peeg shariatu mooy xaamilu shariat yi dafay xam mbooleem xàttee sharia yi ba pare si maarifatu billaahi tamit mu raw ci ñëpp te lépp luy waaye day am ci moom lay jugee nga xam ko nga bañ koo xam te maqaam mi nag kenn moo koy moom wax dëgg yàlla gars yi seen oote yu bëri yi am na ñoo xam ne bëgg mbooloo la rek parce que nit ñi ñu ngi xeñtu waajooju rek nga ne mën a pour nit ñi uy si la am na ñoo xam ne nag mën nañoo juum ci seen mbir yaakaar na ñoom la fekk du ñoom parce que day xew ci biir sufiyanke radiyallahu anhu wa anhum ajmain waaw loolu oustaz am na xam nga xatmiya googu maanaam góor yàlla yi xamoon nañ ko daan nañ ko waxee avant Seydina Cheikh di ñëw ki nga xam ne moom moo ci njëkk a wax si li nga xam ne moom lañ xam mooy Hakimu Tirmizi mooy Seydi Muhammad Hakimu Tirmizi maanaam wax laa ñi si wax laa waxaguma ñëwaguma si sa laaj bi mooy ñi ko oote waaw foofu laa jaar pour ma mën laa leeral oote yi ak ñu mu demee maanaam Hakimu Tirmizi
wax nañ ne moom moo si njëkk a wax te mooy Seydi Mouhammad bin Ali at-Tirmizi mu taalif si téere tuddee ko xaatimul awliya téereem boobu sax ba mu ko taalifee amoon na ay wax parce que xéeféerloo nañ ko si génnee nañ ko dëkkam Tirmisa dàq ko na xéeféer la dafay jël wëllu yàlla yi teg leen ci kaw anbiyaaw yeeg coow yu bëri amoon si bañ sànni ñaari téereem ya muy xaatimul awliya ak ilalu shariati dégg nga ba jën yi wan na ko ak la sa xew ba nañ jotaatee téere yi waaye li mu bëgg a wax rek Tirmisi moo si njëkk a wax taalif si téere yaa ngi may dégg léegi Tirmisi moomu ba muy wax si xatmiyatul kubra dafay bàyyi woon 155 questions maanaam dafay bàyyi woon téeméeri laaj ak juróom fukk ak juróom ne laaj yooyu kenn du xam tontu bi ci zahir ak ci baatin ku dul xatmul akbar maanaam laa yaarifu al jawaaba anha zahiran wa batinan ila al xaatimul akbar waaw ak juróom na laaj yi ku dul waaw na laaj yi 155 na laaj yi ku dul xatmul akbar bi mënu koo xam léegi nag laaj yooyu moom bàyyi na ko si danañ ñëw si ñu si wax ak ñu si waxut léegi moom kon nga jàpp kenn mooy Seydi Mouhammad bin Ali Tirmisi moom wax na ci xatmiya balaa Cheikh Tidiane parce que li yàgg na lool gannaaw loolu Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi wax na ci maqaamam xatmiyatul kubra lu bëri ci téereem bu ñu tuddee futuhaatul makkiya Ibn Arabi al-Haatimi dégg nga taalifal na ko beneen téere itam tuddee ko anqaa'u maghribin fi shamsi al-awliyaa wa xatmi al-maghribi boo xam ne ci xatmul awliyaa ak yooyu rek la si lay wax ak junj xutbul maktuum ñooñu wax nañ ci ku mel ni ñoom Ali Wafa wax nañ ci ku mel ni Abdul Wahab Sha'rani wax na ci ku mel ni dégg nga Imaamul Jazuli ñeneen ak ñeneen maanaam góor ñu bëri wax nañ ci léegi nag ma ñëw ci sa laaj bi mooy ñi nga xam ne oote nañ maqaama mi balaa Cheikh Tidiane loolu am na ñu ko oote waaw am na ñu ko oote Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi mii ma wax ne waxoon na ci xutbaaniyatu ci kii kon ci xatmiya ci biir futuhaatul makkiya taalif suñ ci téere tuddee ko anqaa'u maghribin kooku oote na maqaama mi moom Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi ba mu ootee maqaama mi nag loolu yóbbee woon na ko sax 155 laaj yu fi Tirmisi bàyyi woon moom mu doon ci jéem a tontu di ci wax te nga gis ne Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom maqaama mi ba mu ñëwee laaj yi fi Tirmisi bàyyi moom waxu si dara tontuur si waxu si te moom la maqaama wér ci moom loolu nag boo demee ci Tanbihul Azkiya bu fekkee gars yi dañoo bëgg sukkandiku foofu ne Cheikh Tidiane du wut borom parce que bu doon borom dana tontu laaj yi ñu waxoon ne xatmu bi rek moo koy xam boo demee ci Tanbihul Azkiya bu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu Baye dafa wax ne Cheikh Tidiane yi waxut dara ci laaj yi nga xam ne moom la Tirmisi laajoon muy 155 laaj yi Baye ne nag loolu lu ko waral dégg nga mooy ne hakimu Tirmisi ba muy wax ba mu fi bàyyi laaj yi waxut ne xatmu bi moo koy tontu waxut loolu dafa wax ne laa yaariful jawaaba anha ila al xatmu dafa wax ne xatmu kenn xamut tontu yi ku dut xatmu bi moom rek ko xam léegi bàyyi na nag wal xatmu xayru mukallafin bi ixbaari jamii maa yaalam xatmu bi togguñ ko na ko yow lépp loo xam wax ko moo tax bu ko xamee itam bu ko neexee di tontu mu ne loolu benn la si yi tax Cheikh Tidiane waxu si mu ne ñaareel bi tax Cheikh Tidiane waxu si mooy Cheikh al Akbar te mooy Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi ba mu xootee maqaama mi daf loon wax ci laaj yi léegi Cheikh Tidiane ba mu ñëwee daf seen noppi waxut ne li Ibn Arabi wax noonu la waxut du noonu daf seen noppi ndax lan adaban maa safwatil haqi ndax dafay am yar Cheikh Tidiane dafa amoon respect si ñi nga xam ne yàlla moo leen tànn parce que Cheikh Tidiane bu waxee mën naa andi loo xam ne day wane ne waxi Ibn Arabi al-Haatimi ji wérul moo tax Cheikh Tidiane xormaal ko mu ne loolu itam xëy na moo tax Cheikh Tidiane noppi ba si bàyyi mii ma lay wax moom it dégg nga moom wax na ne lu bëri waarit daf laa ñëw ci moom di ko wax ne ko tontul laaj yi fi Tirmisi bàyyi woon nga uuti si Cheikh Tidiane waaye mu ne ëdëb moo ma teree wax comme lu tere woon wax Cheikh Tidiane
Baay dafa wax ne wa kathiran ma yaruddu alayya waaridun yaqtadi minni taarudan lil asila niyabatan an cheikhi fa yamnauni l adabu wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. kon lu ma bëgg a wax oustaz mooy Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi xoote na maqaaman dégg nga gannaaw ba pare kii itam dama lay limal ñi ko oote ak nañ ko ootee. léegi Muhyiddin nan la ootee maqaama mi mooy dafa géntu woon ab gént gis benn tabax bu ñuy tabax mu des ñaari birig moo des ci tabax ba tabax bi ñu ngi koy tabaxee birigu or ak birigu xaalis mu toog rek moom mu nekk ñaari birig yooyu rek tege ci biir tabax ba mat rek mu xëy firee géwéntu gi ne kon moom mottali na xatmiya jeex na parce que moo ci tege tabax bi mag. mu laaj ko ñu mu bokk ak jamono ay kilifa yu mag ne leen dafa am ko géwént nangam nëbbu leen turam waxul leen man la ñun ci bi ne ko kooku de mooy xatmu bi rek moom mu xëy rek ne ana xatmul wilayati duna shakkin bi wirtil haashim yi ma al masiixi mu ne man maay xatmul wilaaya si du benn sikki sàkk maa doon yonentu doon Isa. ba loolu xewee mu toogaat ab jamono mu gisaat yàlla wan ko benn maqaama moo xam ne maqaama moo kawe mbooleem maqaamay xutbi yi moo maqaamay anbiyaa yi rek moo tiim maqaama mooma. ba mu gisee maqaama mi moom Muhyiddin rek fa zanna annahu lahu wa atma'annat nafsuhu bihi gaayat al itminaan wa fariha bihi gaayat al farah rek wa anshada yaqulu bina xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha ba'di wa ma faasa bilxatmi alladi li muhammadin min ummatihi wal ilmi ila ana waxdi maanaam mu toog rek gis benn maqaama ñu wan ko maqaama mu kawe mooy maqaama moo xam ne maqaamaam yonent yi rek ko kawe ku dul ñoom moo la kawe rek mu njorte ne moo ko moom muy wax naan si ñun la yàlla mottalee wilaaya maanaam binaa xatamallahu wilaaya si ñun la ko yàlla kastee fantahat ilayna si ñun la xem fala xatmun yakunu laha ba'di sama gannaaw xatmu dootu fi xam wa ma faasa bil xatmi alladi li muhammadin xatmu wilaayatul muhammadiya al baatina al xaasa dégg nga kenn gañuwul ko ci xeetu yonantu yi ak xam-xam ya xatmu bi làmboo ku dul man rek maa ko moom dégg nga wax ba mu waxee loolu dégg nga ba mu waxee loolu allo ba mu waxee loolu rek mu ne ni mu toogee rek toog tuuti rek dégg xaatif waxe ko benn xaatif di wax ak moom naan ko laysa laka ma dhananta wa tamannayta wa innama huwa li waliyin fi axiri zamani laysa waliyun akrama ala allahi taala minhu ñu ne ko hee Ibn Arabi al-Haatimi li nga njorto di ko mbébét doo boromam moo ko de maqaama moom benn waliyu bi ñëw ci mujj ak jamono moo ko moom waliyu la boo xam ne benn waliyu gënu koo tedd ci yàlla maanaam moo gën waliyu yépp moo tax Baye ba muy wax Cheikh Tidiane si ruuxul adab dafa waxoon ne xayru shuyuuxi dëhri bil itlaaqi imaamuna tijaanitul axlaaqi mu ne ku gën ci sëriñi jamono ji ñëpp laa wax mooy suñu njiit la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu borom jikko yi kawe. kon Cheikh Tidiane xam nga fii Ibn Arabi dañ ko wax na ko laysa waliyun akram ala allahi taala minhu waliyu bii moom xatmiya amul waliyu bu ko gën ci wilaayat waaye du yow nag bañ ko waxee loolu Ibn Arabi al-Haatimi mu ne fa inda dalika imaamuna tijaanitul axlaaqi mu ne ku gën ci sëriñi jamono ji ñëpp laa wax mooy suñu njiit la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu borom jikko yi kawe. kon Cheikh Tidiane xam nga fii Ibn Arabi dañ ko wax na ko laysa waliyun akram ala allahi taala minhu lii moom xatmiya amul waliyu bu ko gën ci wilaayat waaye du yow nag bañ ko waxee loolu Ibn Arabi al-Haatimi mu ne fa inda dalika dégg nga mu ne fa inda dalika sallamtu al-umuura ila xaaliqiha wa mukawwiniha ma jébbalaan mbiri borom xam ne du man kon kooku oote woon na ko waaye léegi xam na ne du moom moo tax Baye di doon wax ne tamanna waaw ma ne Muhyiddin Ibn Arabi ba mu ko xootee ba wax waxam ci lay jooju mu ne ñu wax ko wax jee mu ne fa inda dalika sallamtu al-umuura ila xaaliqiha wa mukawwiniha jébbal naa mbiri boromam te mooy yàlla léegi xam naa ne moom xam na ne du moom moo tax Baye waxoon si bayitam banaan tamanna xutubun darka gaayati cheikhina wa laysa lahum wal amra lillahi sallamu dëgg la mu ne xut bi yàgg nañoo mbir jot dayoo Cheikh Tidiane bi ci maqaamaan bi waaye Baye mu ne wa laysa lahum mbir mi ñeewluñ leen de amuñ ko de
wal amra lillahi sallamu maanaam wa sallamul amra lillah comme ni ko Ibn Arabi al-Haatimi waxee wa sallamtul umura ila xaaliqiha bàyyi nee na wal amra lillahi sallamu bàyyi nañ mbir mi borom mooy yàlla mu jox ko ku ko neex macha allah dégg nga léegi kon boo xoolee ñu taxaw ci Muhyiddin Ibn Arabi boo xoolee ooteem yi waaw mu ngi ko teg gént dafa gént rek xëy na mooma wax nga dëgg mu ngi ko teg itam si njort gis maqaam mi rek njort ne yow yaa ko moom dëgg la de te bu doon loolu la konoon bu neexoon Seydi Mouhamadul Arabi Damraawi mu oote ko parce que lii mu xam moom si gis maqaamam yi mu gis nii te mu nekk maqaamam Cheikh Tidiane ni kaw nii dégg nga kenn si taalibe Cheikh Tidiane yi ñu koy wax Mouhamadul Arabi Damraawi yi nga xam ne moo doon al-Waasitatul Kubra dégg nga moo amoon maqaamaan moo doon wax saafara laay wax bay na Cheikh yéen nabi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko xamee nga xam ne daan na gis yonent ci jour bi 24 fois Seydi Mouhamadou Damraawi nii bay Cheikh bi jot xadmiya fekk na mu gaañu bu yàgg moom mu ngi gaañu 1204 Cheikh Tidiane ñu jot maqaama mi 1214 loolu ñaata at la bëri na de waaw moom 1204 mu gaañu ba 1214 Cheikh Tidiane door a jot maqaama mi xam naa différence ay fukki at yooyu noonu waaw dégg nga tam moom Mouhamadul Arabi Damraawi balaa muy gaañu gis na maqaamaam Cheikh Tidiane comme ni ko Muhyiddin Ibn Arabi gisee ba oote ko maanaam kii ni ñu tudd Ahmad Abdallahi Seydi Ahmad Abdallahi dafa nekk ni Seydi Ahmad Sukayri ja ne ko Mouhamadul Arabi Damraawi façon bu rëy gi mu amoon moo tax mu doon bëgg sax di jot maqaamam Cheikh Tidiane ba mu ko gisee rek ndébétoon na ko wax dëgg yàlla maqaam kenn di ko gis bëgg na baa ñàkk ko gisee wallahi mu ne ko min shiddatil fathi alladi hasala lahu tami'ati fi l-wusuli ila martabati allati ra'aha li sayyidina radiyallahu anhu macha allah moom Damraawi dafa bind Cheikh Tidiane benn lettre di ko wax na ko waaw damaa gis benn maqaama moo xam ne maqaama mi ngi nekk bayna nubuwwati wal qutbaaniyati wa annahu ghayru mawruuthin wa innama huwa li waahidin min haadihi l ummati maqaama mi damaa gis benn maqaama moo xam ne mi ngi ci diggante qutbaaniyatu ak nubuwwa dëgg la maanaam paase na qutbaaniyatu te àggu ci nubuwwatu te maqaama mi kenn moo koy moom kenn du ko doon duñ ko doon si moom xeetu Muhammad yi kenn moo ko ciy am dégg nga Damraawi ne maqaama mi nag damaa koy xeeman ma bëgg naa ko daal li ma bëggoon dama ko bëggoon a demaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li may ragal mooy bu ma ko demaanee te fekk moom moo ko rékkiku mën na see xet mën naa am rékkiku Cheikh Tidiane ni leetar ba nopp Damraawi si boppam toog ay fan ñu door koo xamal na ko maqaamam mu ngi gisoon maqaamam Seydina Cheikh la kon Damraawi moom balaa muy génn àdduna xam na ne Cheikh mooy xat moo borom xatmiyatul kubra moom dëgg la Damraawi ku yéeme la wallahi léegi Ahmad Sukayri ba leetar mu ne si moom uxbira annahu li Cheikh radiyallahu anhu ñu xamal ko na ko maqaamam Cheikh Tidiane ko moom mu ne fa saaraa ila ixbaarihi bi hadihi almanqabati alazimati mu gaaw daw moom Damraawi dem ci Cheikh Tidiane di ko xibaar mbir mi dégg nga na ko maqaama mu rëy ma ma gisoon ndekete sa maqaama la waaye mu wax ko nag na ko lii may dëgalee nii mooy maqaama bu muy indi bi la wax ne la feeñal nañ ma ne la yaa ko moom dëgal bi la nga dëgalee maqaama mi li damaa bëgg nga fay ma ndeysaan li may fayee nag mooy nga jàngal ma ismillahi azam nga jàngal ma si fukki yoon hiine ma yool bi jàngal ma fukki salaatul faatihi hiine ma yool bi jàngal ma miftaaxul xutbaan yi fukki yoon hiine ma yoon yaa ngi dégg wax laa ilaaha illallah li ma bëgg a wax mooy Damraawi balaa muy génn àddina gis na maqaama mais xam na ne Cheikh Tidiane mooy xatmu te moo tax Damraawi ku kawe la parce que gars yi waroon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ànd ak seen daraja yi kawe yeeg seen maqaam yi xamuñ ni Cheikh Tidiane mooy xatmu ba Cheikh Tidiane wax leen ko boo demee sax si lu mel ni Jaano wala Jawaahirul Maani Seydaani Arasima ak Mouhamad bin Abdul Nasir Mouhamad bin Mashri ñoom dañuy jël maqaam al xatmi sax askan ko xaasani dañoo wax ne sax Cheikh Tidiane daal ku ci jóge yaakaar nañ ne dégg nga Muhyiddin la Ibn Arabi al-Haafid xoolal loolu ñoom sax moom lañ ko wax mooy xatmu ba Cheikh Tidiane wax leen ne moom maay xatmu sax lañ ko door a xam léegi xoolal Damraawi xam na ko bu yàgg si dundam te mu ngi gaañu 1204 hijriya Cheikh Tidiane jot maqaama mi 1214 hijriya non Damraawi ku yéeme la waaw moo tax ma ne la nag ni Muhyiddin am ba oote maqaama mi Damraawi amoon na ko te wutew taw watewu ko moo tax taalibe Tijaan bi mu teg keneen
léegi bokk na ba tey suñu ko wootee ku ñuy wax Seydi Aliou Wafa Seydi Aliou Wafa moom da koo wooteel papaam Mouhamed Wafa daf ne sama papa mooy xat waaye ooteem yëpp amul si lu ko leer papaam yëngu ñu ko man la waaye moom ay tawil dafa tawil ay waxi papaam ak jëfam xool rek ne sama papa daal lii mu wax nii ak lii mu def nii moom daal mooy xat tey dégg nga am ñu ne sax xat mu bëgg rek lay wax dinaa ñëw si léegi bokk na si ñu ko woote nekkuma si loolu moo tax bokk na si ñu ko woote Seydi Mouhamed bin Souleymane ak Jésoudi muy xam waaw moom it oote na ko Safiyul Xashaas yi oote na ko Safiyul Xashaas yi mooy Seydi Ahmad bin Mouhamed bin Yunus al Xashaas yi wala yàlla bu mag la moom it oote na maqaamal allan alqazafi alxashaasi alxashashi aywa waaw Safiyul Xashaas yi oote na maqaamal léegi nag ñii nii lépp oote nañ ko ñaar waaw waaye nag du ñoom lan mooy tegtaleen du ñoom maqaam ni Cheikh Tidiane mooy boromam léegi liñ tegtalale du ñoom dégg nga allo maa ngi lay dégg waa ñu ngi lay dégg waaw waaw comme ça laaj boobu li tegtalale ñoom moomuñ ko ñoom xam nga maqaam muñ xam waaw ñu ngi lay dégg Cheikh ñoom maqaamal xatmi fil qurbaaniyati moom lañ jot maqaamal xatmi fil qurbaaniyati mooy maqaam ma la waxoon ci biir wilaayatul muhammadiyatul xaasa al baatina ne la jamono ji nekk fay am ku cee taxaw ñun foofu lañ taxaw ñun ñëpp laa wax nag yaakaar nañ ñoom yaakaar nañ ñu si xatmul kubra yaakaar nañ si xatmiyatul kubra wallahi léegi nag dalil li ko ñu ko laajee lan mooy dalil lan bu mooy fekkee waaw bu fekk waaw ma la koy indil kenn par kenn wan na la gis wuñ foofa dëgg la bu fekkee Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi la dalil bi mooy bokk na si dalil yi sax am naa si ay dalil waaye bokk na si dalil yi boo demee ci téere bi ñu tuddee Fiqhul Jaybi téere bi ñu tuddee Fiqhul Jaybi fii ma'rifati rijaalil ghayb nga xam ne Seydi Salim bin Ahmad bin Cheikhaani Ba Alawi moo ko bind waaw ba muy wax ci xatmu dafa wax ne wal xatmu wa huwa waaxidun fi kulli zamanin yaxtimu llahu bihi lwilayata alxaasata wa huwa cheikhu l akbar dëgg la su gante bi nga cheikhu l akbar rek Muhyiddin la dégg nga mu ne xatmu kenn lay doon ci bépp jamono maanaam sa jamono yaay nekk xatmu beneen jamono keneen nekk xatmu kenn lay nekk ci jamono loo xam ne yàlla ci moom lay xatmoo wilayatul xaas mu ne jamono jii nag huwa cheikhul akbar la mooy Muhyiddin Muhyiddin la ci jublu Muhyiddin ibn Arabi al-Haatimi kon Muhyiddin bokk na suñu ko waxee dégg nga ko waa ji nee na lan jot mooy xatmu bi nga xam ne at mi day am ku ko def beneen tëkkal bi nga ci am si waxi Baay laa la koy indil waxi Baay radiyallahu anhu yaa may dégg maa ngi lay dégg waaw ci waxu Baay teg boo demee waaw dañ naan ma xam ne yaa may dégg boo demee ci seen biir ak yaa bu Baay radiyallahu anhu Baay dafa wax ne wal xatmu maqaamun fi l-qutbaaniyati yudrikuhu afraadul aqtaabi wa daxaluhu Abdul Qaadir wal Haatimi wa xatmiyatu cheikhi fawqa dalika fa huwa xatmul xatmi radiyallahu anhu Cheikh Ibrahim macha allah Baay mu ne xatmu benn maqaama la bu nekk ci biir qurbaaniyatu boo xam ne ñenn ci afraadul aqtaab yi dañ koy jot maanaam ñenn ci xutb yi dañu jot maqaama moom mu ne nag wa daxaluhu Abdul Qaadir Jilaani yi duggoon na ci maqaama mi wal Haatimi ak Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi yi dugg na ca maqaama ma kon mooy maqaama mi nga xam ne kii da koy jot pare jot ko Abdul Qaadir Jilaani moom la jot Haatimi moom la jot Baay ne wa xatmiyatu cheikh yi xatmiyatu bu Cheikh Tidiane am nag fawqa dalika mu ci kaw xatmiyatu googu ndax fa huwa moom bu Cheikh Tidiane bi mooy xatmul xatmi foofu moom Cheikh Tidiane xatmul xatmi moom moo toste jaayale dégg nga wax dégg naa ko bu baax léegi kon nga gis ne Cheikh Abdou Qadir Jilani li mu kawe ci maqaama nii la nekkoon donte moo ci raw gaay da cee raw gaay dëgg la Ibn Arabi al-Haatimi li mu kawe ci maqaam yi Ibn Arabi al-Haatimi li mu kawe ci maqaam yi la nekkoon parce que Cheikh Tidiane wax na ne yonent wax na ma ne Cheikh Abdou Qadir Jilani ak Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi ñoo gën a kawe maqaama ci wàllu yëpp
la ilaha illallah. gannaaw Seydina Cheikh te ñoom ci maqaamu ñu wëlli yu nekk rek ci lañ nekk waaye maqaamu yi donte ñu bëri dañ koy jot waaye dañ ciy rawante nag wax nga dëgg. sufiyante dañuy wax ne inistaraku fi idraaki haadal maqaami wala musuli ilayhi foofu mu tafaawituuna fii donte ñoom ñëpp dañ koy jot waaye dañ ciy rawante ci Abdul Qaadir Jilaani ak Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi ñoo ci raw macha allah ci biir maqaamu mooma macha allah léegi nag boo pour nga xam ne ci Abdul Qaadir Jilaani ci maqaamu moom la nekkoon dañuy déglu wax xam bu baax si waxam nga koy xamee si Abdul Qaadir Jilaani dafa waxoo xam ne qaddami haadihi ala raqbati kulli waliyin billahi taala sama ndëbb lii maa ngi ko teg si dox ak bépp wali yàlla xam nga fan ngay xamee ne xadmu la waaw xadmu bëri la bu njëkk mooy xadmul maqaam ci qurbaan yi dëgg la mooy li mu wax ne qaddami benn ndëbb la wax exact bu doon xadmiyatul kubra la bu doon xadmiyatul kubra moom kadmiya fal foofu ñaari maqaam yi duñ benn waaye ki moom benn bi ku toog ci xadmiyatul kubra yaay jël beneen bi léegi boobaa dootoo am droit wax qaddami waaye qaddamaaya ngay wax parce que boobaa ñaari ndëggu la ndëggul xadmiya am ndëggul kadmiya moom nga jël teg ko ci kaw boo leen wëli yàlla yi moo tax Cheikh Tiyaan moom ba ñu wax dafa wax qaddamaaya daani wallahi dégg nga waaye moom dafa wax qaddami yi dindi benn maqaamaam te mooy xat moom ne mu ci mu kaw doogaray bépp wëli wallahi léegi lii tegtale ne xatmu la lii tegtale ne xatmu maqaami fil qurbaan yi la mooy dafa nekkoon qutbu zamaani jamonoom lii tegtale loolu waaw mooy Seydi Mouhamadul Ghali ba Cheikh Tidiane waxee ne qaddamaaya aataani ala rabbi lillahi li bil aadama leen nafsi fi suur Cheikh Mouhamadul Ghali bu Taalib mooy taalibi Cheikh Tidiane boobu dafa wax si Cheikh Tidiane na ko léegi lan ngay wax ci waxi Cheikh Abdul Qaadir Jilaani mu wax ne sama dëgg mu ci dox ak bépp wëli Cheikh Tidiane def na ko saddaqa radiyallahu anhu yaani ahla asrihi wax na dëgg moom Cheikh Abdul Qaadir Jilaani waaye lam ca am moom mooy ñeen jamonoom maa wëli yi doon dund si jamonoom moo leen doot kon kay kooku kay mooy xutbu jamono rek dëgg kon Cheikh Abdul Qaadir Jilaani tamit li mu kawe maqaama ndeke ci xadmu bi nga xam ne mooy xadmu maqaami fil qurbaan yi foofu la yem yéen ñëpp lañ nekk kenn demul ci xadmiyatul kubra léegi kon léegi ñi ko oote si laay ñëw wax naa la Muhyiddin Ibn Arabi al-Haatimi lii leeral ne dégg nga du moom xadmiyatu suxra moom la jotoon nga ñëw ci Aliyul Wafa waaw bu dee Aliyul Wafa Aliyul Wafa moom papaam la ko ooteeloon mooy Mouhamadul Wafa léegi kooku nag boo bëggee xam ne àgg ci xadmiyatul kubra suxra ci la yemoon da ngay dem ci tabaqaatu Sha'raani imaam Sha'raani ci tabaqaatam dégg nga boo demee imaam Sha'raani mooy wax ne قلت ادعى هذه الختمية يعني ما نسبه علي الوفاء بوالده جماعة من الصديقين في الأحوال والذي يظهر أن لكل زمان ختما من المقام من نخلنا من علي الوفاء أوتي البابا من بنت أولياء أوتنكم لكن من الذي يظهر من خلف المكي بكتير من وأن لكل زمان ختما jamono ji nekk fa am xatmu nag Seydi Aliou Wafa fa àggoon si xatmu jamonoom rek. exactement loolu la. kon ba tey gis nga ne kon ba tey moom it mu ngi si xadmiyatu suxra. ñu dawal tuuti si xadmiyatu kubra. ñu dawal tuuti Souleymane Al-Jazuri. Al-Jazuri ma ne ko ñu gaawal tuuti Souleymane Al-Jazuri. Souleymane Al-Jazuli. mooy Mouhamed bin Souleymane Al-Jazuli. waaw. waaw Mouhamed bin Souleymane Al-Jazuli. li koy tegtale mooy moom muy bokk woon ak jamono. ku ñu tuddee Abdul Mawahib at-Tunisi. parce que Souleymane Al-Jazuli mi ngi judd 807 hijriya. 807. gaani 870 hijriya. Abdul Mawahib bii ma lay bëgg a wax Abdul Mawahib at-Tunisi. mu ngi judd 820. kii moo ko mag ko. gaani 882 moom moo mujjee gaani Jazuli. léegi Abul Mawaahib at-Tunisi boo demee ci téeram bu mu tuddee Risaalatu Qawaaniin al-Ishraq ila kulli suufiyati bi jamii al-aafaaq dafa wax ne xaatimul awliyaa'i huwa alladi yaxtimu llahu bihi daairata al-wilaayati kama xatama bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daairata an-nubuwwati. macha allah. mu ne xam ni wilaaya mooy kii yàlla di costé si moom daayiratu wilaaya comme ni mu costé daairatu nubuwwa ci Muhammad. macha allah.
mu ne nag waqat qaruba lahu zuhurul xaraka waqat qaruba jege na lahu ñeel xatmu wilaaya boobu zuhurul xaraka feeñu bi yëngatu léegi tey mu feeñ ay at ci kanam rek dana feeñ léegi nag comme man du ma fi fekk fa alayhi minna salaamu wa rahmatu wal baraka maa ngi koy nuyu di ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah léegi tey mu feeñ macha allah te léegi te imaamul Jasuli nii mu doon dund ak Abul Mawaahib bi Tunis yi moom moo dund ba gaañu ba fi Abul Mawaahib bi Tunis yi Abul Mawaahib bi dem bay gaañu naan xat borom xat léegi tey mu ñëw li ma fi fekk waaye maa ngi koy nuyu kon kay di Souleymane Jasuli bi doon Souleymane Jasuli daf naan borom xat moom ñuy dund si jamono dëgg dégg nga wax bi dëgg te Jasuli nii ma lay wax moo gën a ñi ko oote ñëpp moom moo si mujj parce que Mouhamadou Wafa ci année 702 yi si la judd woon 702 hijriya bu dee Muhyiddin Ibn Arabi al-Hatimi ñu ngi wax ne 560 hijriya wala 550 hijriya kon ñoom ak si sax si 800 yi te année 800 yi si Safir al-Xasaa'i moom it Safir Xasaashi waaw loo wax ci moom ma ne moom it ban jamono la ko woote waaw dama ne ñun ñëpp ñoo jiitu Abdul Wahab ñoo jiitu Abdul Wahab Abdul Sini ñoo jiitu Jasuli waaw kay ñoo jiitu Mouhamad bun Souleymane Jasuri waaw léegi kon gis nga ne kon Jasuli moom it mënut a moom maqaamam déedéet parce que dañ ne ba génne àddina gars yi di xaar borom maqaamam mi naan léegi tey mu feeñ soreeku borom kas fi kon lam amoon moom Jasuli itam mooy maqaamal xatmiyat suxra bi fa la newoon di ñeen jamonoom moo doon seen xat bi macha allah léegi ak kan nga ne moo kii Safir Xasaasi waaw Safir Xasaasi bu dee Safir Xasaasi liy tikkale ne du moom da ngay dem ci téere bi ñu tuddee xulaasatul athar fi a'yaanil qarni al-haadi ashar nga xam ne Mouhamad Amin bin Fadlillahi al-Muhibbi al-Hanafi moo ko bind di tarjama ñi nga xam ne ñu doon bind ci xarnu boobu nga xam ne si Imaam Xasaasi daan leen bind mu ngay tarjumaan ba mu tarjumaan Safir Xasaasi dafa wax ne wasala saaxibu tarjama ila maqaami alxatmiya fi asrihi mu ne borom tarjama bi ñu may wax te mooy Safir Xasaasi yi eggoon na ci maqaamam xatmiya ci jamonoom moo doon xatmu bi mooy xatmul maqaamitul qutbaaniya moo doon qutbu zamaani jamono mooy bu njëkk bi ñu doon wax rek waaw ñoom ñëpp foofu lañ nekk sëriñ bi xataa wax naa la xataa ci Abdul Qadir Jilaani ñoom ñëpp ak Muhyiddin Ibn Arabi bi nga xam ne ñoo kawe maqaam ñii ñëpp ñuy wax ñoom sax ci boobu lañ nekk donte nag irni si ba yegg ci fu gaa yi ñëw macha allah dégg nga wax bi bu baax léegi oustaz loolu leer na ñu njëkkalanteeg temps bi daanaka heure baa ngi dem loolu moom leer na ñoom ñëpp duñuy mbir mi moomuñ ko maanaam am nañ ay àgg nañ ci maqaama alxatmiya bi nga xam ne mooy bu njëkk bi waaye nag maqaamal xatmiyatul kubra bu mag bi moom kenn moo ko moom te mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sarif ci li nga wax waaye loolu radiyallahu anhu waaye loolu yan dalil nga ciy joxe bu ko defee xam première partie bi ñu emale ko foofu bu ko defee ñu dem ci deuxième waaw dalil bi xam nga wax naa la ne la ñu doon oote ñëpp dañuy ootee ci foog naa giwentu naa nii laa ko tawilee nii laa ko déggee ñoom noonu lañ ootee léegi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nag moom dafa oote ba muy oote toogul rek oote moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw na ko yawa maanaam Cheikh Tidiane moo ñu nettali mu ne sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ne ma yow yaay xaatamul muhammadi al maalum moom Cheikh Tidiane dafa wax ne axbarani sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam bi anni ana al xaatamul muhammadiyu al maarufu inda jamici al aqtaabi as-siddiqina bi anna maqaamahu la maqaama fawqahu fi bisaati al maarifati billahi wa huwa al mutallaqi li jamici ma yafidu min dawaati al anbiyaai alayhim assalaam min al imdaadi وهو المفيض لتلك الأمداد على جميع الأولياء وإن لم يعلموا به لي لكو يونت wax nako Seydina Cheikh yow yaay xatmul muhammadi bi nga xam ne xutbu yëpp xamoon nañ ko lu xutbu yi xamoon ci moom
mooy dañoo xam ne bi anna maqaamahu la maqaama fawqahu xut bi yëpp xam nañ ne maqaama moomu benn maqaama kawewut ko si bisaatul maarifati billaahi maarifati billaahi lu muy yaatu yaatoog lu muy tàlli tàlli benn maqaama kawewut maqaamaam xaatimul muhammadiya te yow la yonentu tegal ko si na ko xaatimul muhammadiya boobu huwa al mutallaqi li jamii ma yafiidu min zawaatil anbiya lépp lu jógee si zawaatul anbiya yi kooku moo koy capté bu ko capté moom mooy ki koy bëbbal itam ci kaw mbooleem awliyaaw yi maanaam mooy jox wali yu yëpp wa in lam yaalamoo bii doonte wali yu xamuñ ne moo leen di jox moo tax Cheikh Tidiane ba ko yonentu waxee loolu rek si la Cheikh Tidiane door a wax waxam ji siw jooju ne inna al fuyuuda allati tafiidu min daati sayidi alwujudi tatalaqaahu dawaatu al anbiyaai wa kullu ma faada wa baraza min dawaati al anbiyaai tatalaqaahu daati wa minni yatafarraqu ala jamici alxalaayiqi min nachati alaalami ila nafqi fi suuri radiallahu anhu mu ne lépp lu jugee ci jëmmi sayyidul wujud yi anbiyaaw yi ñoo koy capté lu jugee ci anbiyaaw yi sama jëmmu jii si lay dal si man lay tàqalikoo dem ci mbooleem mbindeef yi te loolu nag maa ngi koy def dalee ca nasatul aalam ila nafqati fi suur maanaam Cheikh Tidiane tëbb gu ñu tëbb nit ñi dégg nga dalee ut si jamonoom ba mu juddoo rek de balaa sa nasatul aalam la ba yàlla créé àddina bi ba léegi ba bay àddina di tukki lépp lu waaye am ci Cheikh Tidiane la jógee te day jógee si yonentu jaar si anbiya yi ñëw Cheikh Tidiane mu séddale la ko mu jox la yàlla yonentu rek lay jox yonentu anbiya yi rek lay jox ak xutbul maktuum parce que Cheikh Tidiane am na fu mu jëlee si yonentu direct loolu dañ ci ñëw bu ñu demee bay wax ci maqaama yi léegi nag keneen ku amati rek si Cheikh jëmbi Cheikh Tidiane jooju nga jële moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu Baye dafa wax ne pour leeral wax jii nii ne Cheikh Tidiane mooy tëbb ñëpp min al azal ila al abad comme ni ko Cheikh Tidiane waxee Baye dafa wax ne walxaasilu anna cheikhana wa wasilatana ila llahi mawlana alxutba almaktuuma walbarsaqa almaaluuma walxaatama almuhammadiya wa sayid alaarifina walaqtaabi wa mummiddahum wa wasitatuhum lada xadrati rabbi alarbaabi te loolu yëpp ay melo la ñeel Cheikh Tidiane li mu bëgg a wax mooy wa huwa albahru alladi laa yashrabu waliyun wala yusqa illa minhu Cheikh Tidiane mooy géej gi nga xam ne waliyu munta naan benn pepp munta nandale dara illa minhu lu dul ci Cheikh Tidiane lay nandale si lay naan wali bi lu mu xam Cheikh Tidiane la jógee li mu joxe Cheikh Tidiane la jógee bàyyi na nag wa sawaun fi dalika man kabura sha'nuhu wa man saxura loolu nag wali bu mag beeg bu ndaw bee ci xem nekkal di Cheikh Abdul Qadir Jilani nekkal Ibn Arabi al-Xaatimi munoo jëlee fu dul Cheikh Tidiane mooy ku ndaw kee ku mag bàyyi na wa man taqaddama wa man taaxara ñi jiitu Cheikh Tidiane ak ñu ko mujj ak ñu jamonaanteeg moom ñëpp ñoo si em Cheikh Tidiane rek fa lañ mën a jële ñu ne kan mooy Cheikh Tidiane mu ne fa huwa sha'nu tajliyaati Cheikh Tidiane mooy sha'nu tajliyaati wa sirru sirri mooy mbóoti mbóot yi mooy xaybul xaybi mooy waarisul akbar déggal wax Cheikh mu ne fa huwa sha'nu tajliyaati wa sirru sirri wa xaybul xaybi wal waarisul akbar wa xatmul xatmi dégg nga mooy xatmul xatmi al mutasadi li isaalil madadi Cheikh Tidiane mooy jottali mbooleem madadi ila jamiil kainaati min al azali ila al abad laa wax kainaat yëpp lu ñu am Cheikh Tidiane lay jógee te loolu Cheikh Tidiane mu ngi ko dalee di ko joxe si ëzal jëm ëbët ba tey Baye paree gudde Baye mu ne qabla buruusi bashariyatihi wa turabiyatihi balaa Cheikh Tidiane bashariyatoom di am ak jëmmi turabiyatoom jii ñuy gis balaa loola Cheikh Tidiane moo doon joxe wa baada maghibihi gannaaw bu mu fàddoo itam mooy joxe kon laa farqa bayna xayaatihi wa mamaatihi amul benn tàqale bu nekk ci Cheikh Tidiane a ngi dund ak dee naag bind xamagut si àdduna ak yooyu amu si ku mas a am moo la jox dundam ak dee am bàyyi mu ne wa zalika maanaa qawluhu qul huwa laa yamut loolu mooy maanaa waxi Cheikh Tidiane jama qul huwa laa yamut du dee ndax fa tilka al xaqiqatu min awali al wujudi ila axirihi xayatun xaqiqa boobu sa njëlbeenu wujud ga àddina bi ba mujj ak àddina xaqiqa gi dafay dund bil xayaati al azaliyati al abadiyati dafay dund du dee moo tax Cheikh Mahamadul Ghali ma nettali foofu benn kii Cheikh Mahamadul Ghali bu Taalib taalibi Cheikh Tidiane boobu dafa gis Cheikh Tidiane gannaaw bu mu génnee àddina ba mu ko gisee naan ko yaa sayidi sirta anna wa taraktana dem nga ba ñu fi xam nga du ko Cheikh Tidiane tontu daf na ko lam aghib ankum wa lam atrukukum wa innama hiya naqlatun min daarin turabiyatin ila daarin nuraniyatin na ko déet Mahamadul Ghali bul wax loolu man bàyyiwuma leen dewuma wëcci leen fi bàyyiwuma leen
waaye li xew kay mooy toxalu la ci kër ak turaabiya jëm ci kër ak nuuraaniya kon Cheikh Tidiane dama ne la ñi laan oote nee lañ ootee Cheikh Tidiane nu mu ootee mooy yonentu moo ne ma yow yaay dégg nga wax ji léegi beneen dalil bu ma la ciy jox boo xam ne mën na ah waaw waaye ba tey am na ñoo xam ne ba tey gëmuñ ne sax dañuy gis yonentu waa léegi dalil bu ma ciy teg mooy dafa am benn waliyu yàlla bu mag bu ñuy wax Cheikh Muxtaar al Kunti Cheikh Muxtaar al Kunti mii moo Cheikh Tidiane ñoo bokkoon jamono boo demee ci téere bu ñu tuddee at-Taraa'if wa Talaa'it dafa am wax ju am solo jum fa wax dafa am benn waaye bu ko laaj ab géwéntu gum géwéntu mu koy firil géwéntu gi moom Seydi Muxtaar al Kunti mii naan ko fa ta'wiluhu wallahu a'lam mooy ne mu ne ko liy firi géwéntu gi daal mooy anna hada al qarna alladi nahnu fihi yushakilu qarnahu sallallahu alayhi wa sallama min wujuhin mu ne ko siècle bii ñuy dund ñun dafay niroog siècle bi laan yonentu si di dund si ay xanam dafa am ñetti xanam yu mu niroog siècle yonentu bi comme temps bi dafa gàtt ma wax si benn buñ gën a soxla te mooy def na ko ahaduha benn si yu mu niroog siècle yonentu mooy ne anna fiihi xaatimul awliyaai kama anna fi qarnihi sallallahu alayhi wa sallama xaatimul anbiyaai ne ko ñun suñ siècle bi ñuy dund dafa niroog siècle yonentu parce que siècle bii si lay xaatimul awliyaa bi di dund comme ni nga xamee ne xaatimul anbiya mu ngi doon dund si siècle yonentu te moo loon yonentu te Seydi Muxtaar Kunti mi xam nga kañ la judd mu ngi judd 1142 hijriya Cheikh Tidiane mu ngi judd 1150 kon Seydi Muxtaar Kunti moo magee Cheikh Tidiane 8 ans rek dégg nga wax mu ngi gaañu moom 1226 hijriya Cheikh Tidiane ngi gaañu 1230 kon dafa gaañu 4 ans rek Cheikh Tidiane gaañu kon ñoom ñaar ñoo bokkoon jamono ji ñuy dund léegi mu ne ko ñun suñu jamono jii anna fihi xaatimul awliya jamono jii xaatimul awliya mu ngi dund kama anna fi qarni sallallahu alayhi wa sallam xaatimul anbiya comme ñu noon xaatimul anbiya di dundee ci jamono yonent léegi nag tam mook Cheikh Tidiane ñoo doon bokk di dund léegi nag Seyd Ahmad Sukayri wax foofu wax ju am solo mu ne bu fekkee ne nit ñi da ngaa dégg ku bëgg a wax ne ah Seydi Muxtaar Kunti mën naa am boppam la si namoon de mën naa mu noon wax ne comme moom mu ngi dund moom mooy xatmul wilaayati Ahmad Sukayri ne bu amee ku wax loolu xul naa ñu wax ko ñun tiijaan yi ne ko lam yaddaciha huwa wala duciyat lahu Seydi Muxtaar mësta xoote maqaama mi benn taalibe mësu ko koo xooteel ba pare emut foofu de mu ne wa kadalika man kaana fi dalika alxarn lam yaddaciha axadun minhum li nafsihi wala duciyat lahu kama yaclamu dalika man lahu mutaalaatun wa dawqun salim mu ne wa kadalika ba tey itam ñi doon dund ci xarn bu doon Cheikh Tidiane di dund mooy xarnu thani achar alhijriya amul kenn ku loon dund si jamono Cheikh Tidiane koo xam ne oote nga xatmi amul kenn oote wut ko taalibe kenn itam oote wut ko sëriñam si jamono Cheikh Tidiane te ànd ak loolu yëpp Seydi Muxtaar Kunti nee na xatmul wilaaya mu ngi dund te Cheikh Tidiane rek moo ko oote ci xarnu boobu ma ne loolu lii du dalil waaw léegi nag kon loolu mooy dalil bi jógee Seydi Muxtaar Kunti mu nga xam ne moo jamono ante woon Seydina Cheikh waaye ba tey bu fekkee temps bi maye na ko bu dee tëj jotugut voilà yow sa heure bi dafa gàtt torop waaw incha allah loolu xam naa kon incha allah bis bu jotee ñu ñëwaat si